moom mi li mu bokk ak sëñ Modou Kane Baye Mourtala xam naa kee wala réew waaye tey naa ko wax sëriñ Modou Kiimaan bu ñëwee siin comme ni ko sëñ Modou waxee ba ci ñoom ñi danaa bokk gi ma bokk siin moom laay sagoo ci sëñ Touba nee na bu ma dajeeg sama bokk yëpp ñi ma bokkal Mbàkke bokk gi ma bokk siin laay sagoo sëriñ Touba moom laay sagoo ci kër sëriñ Touba kii soxna Aminta Kane ni ko jur sëriñ lay moom sëriñ Mor Warxa ko jur sëriñ lay ak sëriñ Modou Kane Mor Warxa ak soxna Bassa Mor Warxa ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Mor Warxa mi leen jur Ablaye Awa Kumba ko jur Ablaye Awa Kumba Njàmme Xarjata ko jur Ablaye Awa Kumba ak Ousmane Fat Binta mi jur Tafsir Mor Fatou Diané ñoo bokk Njàmme Xarjata seenu jigéen soxna may mënatu Njàmme moom lañ yóbboon ba ngay sàmb mu am fa soxna Kumba Xujja Sàmb soxna Xujja Kumba Sàmb am fa soxna Mati Sàmb soxna Mati Sàmb ñu indi ko jox ko sëñ Mor Warxa mu am ci sëñ Modou Kane Mor Warxa ak sëñ Lay Mor Warxa ak soxna Bassa Mor Warxa sëñ Lay mooy wax ak soxna Mariam yaay soxna Taayir Mbàkke waaw soxna Taayir Mbàkke waaw moom soxna Aminta nag moom mi mooy waajuram nga xam ne ñoo sëñ Modou Kane Baye Mourtala ñoo bokk menn maam muy Njàmme Xarjata ñu ma leen waxan léegi fii ni soxna Xarjata ja diñ koy jox maam lay dañ ko cane kamilu alxuraan lii kii doon wax naa sëñ Modou Kane wax nañ sëñ Tafsir fu mu masaa dem day laajte daara ji maam lay bi muy jóge siin booba wuti soxna tax ko woon a jóg dafa dem ba njagu rëy kooku benn téere la bind doon wecc ko téere bi bëgg a dem Fuuta fi daara la ñuy seet mu xool fi mu war a dal ci pénc yi ba dallu mu seen daara ji mu ne ana fan la daara ji na ñu ko mi ngi nii mu dugg ci biir daara ji ñu mu duggee ci biir daara ji fekk sëriñ bi dem na ci àll bi ànd ak dongo yu mag yi waaye bàyyi na fi tuut tànk yi nga xam ne mënaguñu kii jàng rek la ñu mën maam lay dugg ci biir xool àll yi kenn ku ne mu bindal la bi mu la bindalee ba nag dem toog ci pénc bi sëriñ bi mu ñëwee xool àll yi gis mbind mi yéeme lool mu ànd ni fii de am na ku ma fi wut mbind mi wow na lool daal ni dongo yi fii ko fi dugg ñu ne ko am na ko fi dugg bind téere yi dem àll yi dem ci pénc ma toog mu génn daal di wax nañ ma ko wool yàlla dogal soxna Xarjata ja moo ko dem wooye soxna Xarjata bi mu ñëwee fekku ci pénc mi ni ko wuyul sama baay muy sëñ daara bi mu daata agsi na ci baayam ba ne ko kii ma gis du ganu pénc dañ ko dalal ci kër gi moom duggee nag ba waxtaan ak moom ba laaj ko fi mu bàyyi ko mu xamal ko ni ko siin laykat mu wax ko loolu ay itteem mu ne ko dafa jëm di topp cosaanam waaye nag dafa yor téere bu mu kii doon ko wecc ko ale mu ne ko téere bi de man soxla naa ko waaye dama laa bëgg a may soxna mu ne ko ku yorul lu may ab téere te bëgg ko wecc ko te fi mu jëm bu fekkee ne wecc ko téere bi sax la fay doog a dem kon léegi nan lañu la may soxna waaw mu ne ko waaye nee ma bëgg naa rek mu ne ko su ma mën a am kay moom a gënal mu ne ko ndax ñi ci kër gi ñii soxla nga ci kenn woo ñëpp yàlla dogal soxna Xarjata ja moo ko woosi woon ci penc mu xool ko ni ko kii de moo ma woosi woon ci penc mu ne ko ndax ba soxla nga ko mu ne ko ab ma ci mën a jot jël mu ne ko kon daal la koy may mu ne ko lu ma mu ne ko cane ko téere bi muy can gi mu def ko mu wëlbati ko yëkkatiwaat téere ba jox ko ni ko dinaa la ko boole dundu brenam ba déwén boole ko ay gileem sëf ko sangal ak yëpp boobu jamono la ñuy dundee ñun ñëpp ñu bokk seen Modou Kane Baye Mourtala teewaay boobu rek jubbi doy na lépp waaw bu fekkee ne dañ koy defal jëmm bu baax boobu tey seen tubaab bu mag boobu dafa rawati maa sàkkoo na comité bi doon comité bu yem rek ndax ci liggéey bi dana gaaw ci léegi noonu waaye macha allah ñu ngi ci xalaatu ñëpp waxtaan am nañ ko loolu danañ ko dolli waaye li am solo mu waxtaan bi kon damay santaat bu baax rek sant yàlla ñu tàmbalee waxtaan bi ci bismillah rahmaan rahim jeexale ko alhamdulilah ñu ci war a yëpp wax ci wax bu rafet yoo xam ne mën nañ ko dolli ci bis waajal bu affaire bi kon li nga xam ne moom jàpp nañ ko ci bis boobee mooy yeeg juróom-benn weer rek
loolu dana tax mën a waaj boo xam ne ñu dem ba ci bis bi di dem tëndal rek ba ci jox ko li ci war a nekk ci koppar dana teew li ci war a nekk ci jumtukaay nit ñi koy def lépp ñu teew moo tax ñu def ko doon bañ waaye nag ñu demee ba ca kanam lépp teew mën nañ koo gën a wàcce loolu mooy li ñu dëkk daal kon dans 6 mois lañ koy dañ koy organisé Kaolack la Kaolack gi dafa ñu tànn ko mooy fa la nekk lépp ci bi moom fa la ko defee lépp ci liggéey bi fa la ko defee waaw te am na ay famille yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi ne si dégg fi ñu waxee seen kan mais mën nañu famille dafay am na ñoo xam ne dañ koy dégg gone leen xam ne si moom waaye jàppoon nañ leen